Assalamu alaikum. Togg ya isa mo ñew di len nuyu di len ziar di len jox sen waccu way di ñew nak tay ji di len indil ben sandwich bu neex bo xamne sama xaritu nar li bané momako joxon muy tacos sandwich bu neex la bu riche la machallah te fan yi dañu am pomme de terre bu rafet ma dal dina xaar mo profito ci defal len tacos sandwich bi tacos la tuddu pour defar tacos bi nak dina soxla ñaari doomu soplé yu mag dina soxla poivron vert jaune rouge dina soxla lach tuti lach dina soxla ñaari branchou persil dina soxla tuti oignon vert dina soxla 500 g viande hachée mo nek ni dina soxla 200 g de fromage râpé dina soxla mayonnaise ketchup dina soxla moutarde sel xorom dina soxla mew dina soxla ñaari fromage la vache qui rit dina soxla nak li wa mburu nar baangi ni mburu tacos bi mi lañ koy défaré tortilla la tuddu wa bo démé ci surface yi rek fo laccé mburu bi ñi défaré tacos dinañ la ko won mi ngi ci surface yépp bu benéné tamit ma défar ko ndax mën na ko défar jangal na ma rachida jangal na ma nuñ tay défaré dara jafé wu ci lu yomb rek la benen yon ñu defal mburi mais tay ji dama jënd waaw ñu daal di commencer recette bi nak ci bismillahir rahmanir rahim damay daal di def touti dewlin lay def la def legui damay daal di rosi soxla wul muy sens def ci soplé bi lach poivron vert jaune rouge daal ci haché touti persil chinois mo nek non dadi ci def ñanda ci bi dadi ci def tuti forom dadi ci def tuti genwal ku dumu tart rek dadi tamatele fay def di ko togg benna sosu di ànd ak chef bu boo xam ne du bari dewlin am na def ci tuuti poivre léegi gis nga moom moo génnee ndoxam ba nga xam ne presque wow na dama siy sànni tuuti ndox rek ku tolloog ñu ne kudd luusi ndox daal di ko bàyyi waat mu ñor di yoon moom bu ndox bi jeexee dinaa ko mën a tegg waaw boo ñem naa ko neex na sax na sax waaw dama bàyyi ko ba mu fer léegi damay defar benn sos bu ndaw buy ànd ak moom sos fromager lañ koy wax dañ koy togg meew mi lay jël togg ko ci fromage boo amee tuuti fromage brouillé tamit baax na ci nga dolli ko ci ndax mu faral ko lay def nii daa di def tuuti xorom léegi damay jël fromage brouillé bi sotti ko ci sànni ci tuuti poivre andaati ci sànni xorom léegi nag ma yëngal ko ba mu far waaw léegi gis nga kii bi pare na moom viande hachée bi pare na macha allah mi ngi sab-sab waaw léegi sos kii bi lay defar sos fromager bi moom lay defar waaw léegi damay jël benn kuddu kii fari ma laax ko ci nii waaw bu ko defee mu jàpp benn kuddu fariñ rek ngay jël laax ko ci comme ça mu jàpp waaw parce que mën ko defaree crème fraîche bi
mais boo ko defee ak meew bi il faut nga def ci tuuti farine rek mu bañ bari, bu ko defee moom mooy nekk sos bi ak fromage gruyère beeg poobar bi. Léegi ma ngi xaar tuuti mu gën a taxaw mu soog ko tëj. Waaw léegi gis nga sos fromagier bi pare na, meew la, soosu fromage lañ koy wax, meew la ak poobar ak xorom. Man dama siy def tuuti farine pour mu xaw ko faral, ndax ñoom crème fraîche bi lañ koy defaree si léegi na gaaw a far. Mais man meew laay defee, def benn kudd farine rek, tuuti farine rek sax lay jëlul kudd bi yëpp, moom laay del laax ko si nii mu daal di sar sap. Léegi waaw xool nga léegi pomme de terre bi saaf naa ko ba pare. Xam nga togg naa sos bi ba pare, sos kii bi ma nga nele ma teg. Waaw ak sa ak sos fromage bi yëpp pare na macha allah. Waaw léegi tey sept rek daal di defar sandwich bi. Waaw léegi nag ma daal di defar benn mayonnaise ak ketchup, sauce mayonnaise ketchup. Moom lay raax ci sandwich bi. Léegi mën naa commencé defar sama sandwich. Waaw léegi nag ñu daal di defar suñu sandwich. Waaw ma def tuuti mayonnaise ketchup. Daal di ko si waaye nii. Di def tuuti pomme de terre. Bu la neexee nga def nii nga jël sa fromage gruyère, sa fromage sandwich yu carré yi nga daal di ko si teg rek lem. Bu la neexee tam nga def boobu. Léegi ngay jël bii indi nii. Jël bii indi nii daal di jël bii teg nii. Nii daal lañ koy defee sandwich bangoog nii lay mel. Defaat beneen bangoog. Di def nii reeru sa reeru dimanche la rek, def sa benn reeru dimanche bu baax. Daal di def nii. Daal di jël sa sos fromage teg si kawam. Nga neexee nga def sa gruyère daal di yëkkati boobu teg def nii ba mu taxaw. Yëkkati bii def nii daal di yëkkati bii def nii ma bokk nii. Ñu defaat beneen sandwich. Tuuti mayo ketchup. Def viande hachée.
ci tek frit da di def ene kuddu fromage sauce fromage da di yekati bi da di def ni ñu ci def ni ela bi def ni def ni dessa da baxna baxna da defé ma tek benen gis nga baxna légui damay tek benen légui bëss bu baax la ndax dafa am machine am machine bi daf koy képp bu baax bu ko defee waaw léegi gis nga samay sandwich pare na machallah gis ngeen ko nii yépp tegu na si yoon xale yi dégusté nañu defaral naa leen benn ñu xool mais neex na trop essayé leen ko waaw xale yi nag ñu ngi may laaj ndax mënuñu ko def ci mburu ma ne leen bu leen neexee Sénégal xam nga ay séeréer lañ dañoo bëgg mburu mais bii daal bii mooy mburoom neex na trop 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 ngeen essayé ko reeru dimanche machallah defar ko nii rek di ko bokk ak ñëpp wala ak sa ketchup sa mayonnaise ñuy xaar yeneen togg rek.